ñu dem ci nit ndax loolu la Ousmane Sonko waxoon Wally Seck comme daje moom ci aéroport mu ni ko nit def mu ni ko léegi nit laa ko tuddee yëkkati nay kàddu daal joxe xalaatam ci ni nga xam ne moom la xuru xaara amee comportement mel ni kuy ñaawal patriote yi parce que ñaawal la ko tuddee jàppul ne xam-xam lay wax ñu dellu si waat Karim Gueye bu foogee que ni xam nga Abdou Karim Gueye dama am trop du mal wax waxam mais parfois day wax ay kaddu yoo xamante si ni j'ai l'impression que ni man lay wax directement parce que am na kaddu yoo xam ne su ko yëkkatee moom en tant que ko xam nee na nitu kersa la déjà nee na nitu diine la di ko yëkkat ci Ousmane Sonko boo xam ni jàmm rek la ko yàgg a seexal quoi jàmm rek la ko yéene quoi donte duñ ay proche mais moom bët boobu la ko amal yàgg naa wéet ak Ousmane Sonko président Ousmane Sonko dafa ma daan wax mais ton petit frère là je vois que tu l'aimes bien tu le défends tout le temps mais il nous ko bu Ousmane bu Karim daan def ay sorties yoo xam ne day sax yàqal combat bi président Ousmane woo na ma plusieurs fois ne ma est-ce que doo waxtaan ak moom man ko danaa jéem ma ne ko je pense que li tax man dama naan wax président Ousmane Sonko ne ko man li tax mënu ma ko mere mooy je pense que au fond ses intentions sont bonnes donc automatiquement loolu lay jàpp je comprends parfois la maladresse bi ci am comme sama genre yi ni ñuy waxee peut-être ñun là où on vient avec notre franc-parler parfois dañuy def man noonu laa ko doon défendre ci kanam le président Ousmane Sonko mosu la waxal lu bon tey jii nii yow même boo d'accordul ak moom y a une façon de lui dire mais ce mépris ce manque de respect mos na ko wax interpellé ko ci loolu noonu bon après xam nga am na un moment donné aussi man je te laisse faire quoi parce que aussi boo jëlee décision ne maintenant je vais parler comme si pour heurter ñëpp ñi nga xam dañoo bëgg kii dañ ko respecter dañ ko vraiment teg fi je vais parler de manière bu soxor ci moom bu irrespectueuse un moment donné je ne me vois pas sax ma interpellé ci parce que xam naa sama bopp li tax ma bàyyi la si biir xam naa ko dama lay bàyyi yow ak sa conscience ak les Sénégalais yi ñu ngi lay xool bu fekkee da nga fokk ni nag jël dem à la télé utiliser des mots yu demee noonu di tudd ay mots yu ñàkkee noonu kersa ci nit koo xamante si nii wax dëgg yàlla ngor la wane en fait man boo wanee ngor wane njàmbaar même jamono yi ma d'accordul ak yow damay sóoraale loolu Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko mais ngor la wan Sénégalais yi daf ñoo woo ci ay valeurs boo xoolee sa relation avec le président Bassirou Diomaye Faye mais ils sont en train de nous apprendre lan mooy kóllëre lan mooy loyauté lan mooy c'est tes jeunes frères yi xool si yow nga wan leen que ni su la yàlla joxe benn position posture bii nga war a am su ngeen nekkee ay xarit ngeen dëggam yàgg mu am d'autres intérêts yu ñëw dugg si ni ngeen ko war a gérer pour wan Sénégal yi que ni àdduna hauteur bi ngeen di jël ils sont en train de donner mais ñun valeurs yi nga xamoon Sénégal mais ñoom mi ngi noonu moom nit dof lañ ko gën a miinee Assane moom nag mu yëkkati kàddu daal jàpp ni wala sax mu gis ni daal du xam-xam bi la xuru xara di waxee mais li mu gis daal mooy bëgg a naqaral patriote yi ak it du wane diine joo xam ni su fekkoon moo am du yëkkati kàddu yi mu yëkkati ko teg ci nit koo xam ni ba mu ko xamee ba léegi ci diine la ko xam waa am na solo sax bu nit dof kàddu yi mu yëkkati am na solo maanaam day loo xamante ni ci penc mi ñëpp gis nañ ko rek mu wax ko waaye ñëpp xam nañu ni ñi taxaw ni di diŋat premier ministre Ousmane Sonko maanaam diŋatuñ ko pour xam-xam waaye diŋatuñ ko pour bëgg réew mi diŋatuñ ko pour lu mu def dañoo jóg di diŋat rek loolu nag da nga leen di bàyyi rek di leen seetaan Ousmane Sonko moom képp koo xamante ni bañ nga ko sab xol du neex doo am jàmm foo toog sab xol day tàng foo toog da ngay ñàkk kersa foo toog da ngay soof bu leen nit ñi dee jàppe bu leen nit ñi dee xool duñ la jàppee nit mën nañ lay xool mais dañ naan kii daa dof boo ko bañee waaw rawatina nga fësal ko waaw maam nit ñi mën nañ laa xool mais dañ naan kii ma ab dof la maam duñ la nawloo sax pour tudd la dañuy am ay coono lool pour tudd la waaw nit ku bañ Ousmane Sonko boo ko dee xool wala mu wax dara nga bëgg saa wax xam naa nit dof mi sonn na yaa sonn na waaw am na ñu mel ne am na ñoo xamante ni da ngay gis sax nit di wax lu la neex xam nañ ko bu baax mi ngi wax li muy wax naqari na leen mais xalaatuñoo toog ci plateau ba tudd ci turam di ko toog dëgg la waaw xalaatuñ ko ndax jombale nañ ko seen bopp waay kooku kay dañ koy bàyyi rek waay Karim sax moom yàlla dimbali na ko ba nit ñi ñu ngi koy tudd mais am na ñoo xamante ni wallaahi buñ doon luñ mën a wax ci àddina am na ñoo xam ne jombal sa waaja bañ koy tudd ci këram dañu na parle parlement bu ko fi kenn tudd sa waaja bañ ko tudd turam ci kër ga dañu bu ko fi kenn tudd am na ñoo xam ne seen làmmiñ am na tur yoo xamante ni ak nit ñoo xamante ni xalaatuñoo tudd seenu làmmiñ ñooñu lu waral loolu jàpp nañ nit ñi dañoo bañ Ousmane Sonko léegi nag yow nga bañ Ousmane Sonko ba am na ñoo xam ne jombal nañoo tudd sa tur loolu kon nga xoolaat. Un séjour de plus de 15 jours en Europe? Avec TT Eurodrive, conduisez un véhicule neuf Dacia ou Renault. Kilométrage illimité, assurance multirisque 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sans franchise, navette vie. Voilà. loo àndul daal ngay ànduma ci lii. ba pare nga indi argument. xam daal waaw comme ni may def. waaw
loo àndul nga ni àndoo ci waaye waaw. teg ko ci ay xam-xam teg ko ci xam-xam d'accord mais na nekk fi di bañ pour bañ rek di ratatati di dem rek da ngay dem ba saa melantaan yi sax bu melantaan bu leen maata de ñii waaw lu tax ah dañ xalaatuñ ko dañ naan kii xalaatuma laal si mbiram dara melantaan du la mat ab xaj du la baw ab xaj du la baw muus du la jege maam dara lu baax du la jege ah waaw yére yoo sol sax yére yi saa yi day xat ay soof de wër na yaa gars yi dañoo soof de sooy gars yi dañoo soof de ah mam ba da jéngu na wër na yàlla dañoo soof waaye leen moom ak soof la woon billaay dañoo soof dañoo soof waaye nañ bàyyi li ñuy def nañ wax lu jar wax même bu am na ñàkk looy fayda critiquer quoi. sax ki lay déglu day xam ne nag li ngay critiquer moom dañoo d'accord soof waaye waaw baax na mesere dañoo soof de waaw Assane baax na jërëjëf Assane ngay yedd ñu yàq suñu liggéey bi ma quoi ngay so ñu yàq liggéey bi ma ngay yedd mbokkam yi naa sensé turu chroniqueur wut weneen tur de ñu tuddee ko neneen Assane ngay yedd mbokkam yi man damay ñoo xam ne dañuy toog di xaste rek waaw loolu moom bëgg doon chroniqueur waaw vraiment ay ayca yow alaaji waaw xuru xar de wax dëgg yàlla man de maa ngi lay waatal ci yàlla gëj naa ko suivre comme léegi lu ñaaw lay wax lii ma déglu fii de bu du woon ak li ko sujet bi laaj man du ma ko déglu ndax dama jàpp ni man saa ya ma gisee rek lu bon lay wax moo tax dama ni moom naa kii comme li Assane wax nit dof nag moom jàpp na ni moom xëy na nit kuy tuddoowoo diine mooy li nga doon wax lii da nga ko war a seexlu waaye waaw